Makhou Sène la tuddu dekk fi ci gox bu no wax gendar muy fi nu taxaw ci askan tew fi encore awuma dekk way fanen fudul fi rek nak fi moma moma bolé Sénégal dal li nga xam mo fi xew xew nak war fi am balay yag gis nga xalé yi nga xam ni tay no ngi nuy romb ni no ngi joggé entraînement té kenn demul seen kër yi séti len kenn laccé ji wu len fu nu nek ku nek bu joté yayi ñew nak amna lu ko waral yayi ñewal sa bop nak sa dérèt la nek nak lu nu don ci ay mama ki mamati mam la muy nek suñu askan nek suñu culture ñambar di ci feñ geur mi di ci feñ mu mos am jëlore gu bare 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 bon ba taxna dañu ko téy ñun tam dañu mu jëpp sé mu réer nak li ci dérèt la nek nak ciosanu réew mi la alalu mag la comme alalu mag la dañu kay garder di ka taxawé naka mag ñi doon taxawé ben quartier la nak mais ci bir ben quartier bi dañu ko def ay sous quartier mu am loda get dar am pond xol ci digg bi am dak ci bir loda gi ak pond xol bi amna lu firnel mais dak gi ci Cheikh Ibrahim Fall moko tudde won dawlu nga xamni dekk bi dekk tarikh la dekk ciosan la li nak muy def ni man nga wagnii 700 personnes wala 1000 personnes yi nek di compétir ah bepp nit ko am solo fu ma ci ñew afrique rek ne nga andi len mandarma sétani lolu ofé boagne ma ngi fatal bu mu fi ñewé sengor andi ko fi dafa souk gaal gi dafa souk moli rawante souk bi mu souké dafa tepp ni accident la mais sengor ni ko togal rek nga xol samay mol mais bi nu défaré ba sorti première dafa ni le meilleur pêcheur c'est le gendarien té effectivement ñu suñu dem première lañu fa kon comme comme rewmi ñing ci participer té Mbarik Fall fi la dëkk gendar 1925 ubna lamb ji champion du monde kon sportif ben ngok ñom Makhtar Bouna Gueye Alou ñoñu ak ñeneen ñu melna ñom ñom Ndiak Sar ñi noy seen famille Sar Ousmane Tiané ñun ay noy doomu rewmi motax li ada ak ciosan bi fu way dem ada ak ciosan tuddé kaka rek bo démé mën nga rouss man nga bañ and ak sa dom man nga bañ and ak sa mam man nga bañ and ak sa wajur mais li da ngay and ak sa mam wala nga and ak sa mag wala nga and ak sa wajur ngeen bokal sétan ta du ngeen ci am gatché mbékté rek ngeen ci am da ngeen kay sa waxtané fair play la dal kon li moy ada ak ciosan bu wour ñu no tuddé ada ak ciosan yépp lanen la mais li moy ada ak ciosan ba paré bo lekat développement bi muy andi ak kom kom bi muy andi ak emploi yi muy créer motax ku tuddewul Sénégal bu tuddul won Sénégal gal bokku ci nuni lanen la kon waye gal la tuddu motax kuy soxali kom kom rewmi jappalel borom gal yi ñi no mën soxali rewmi ndax noy créer ci emploi lo xamni do gis fu ñu ko bind waye boko xolé sa beut da xamni ñom no créer emploi yu ken mënul créer jom nak ak ngor mo ci nek ak ñambar gis nga xala yaangi ni ken wawu len fenn amul écrit amul groupe fe amul groupe da ngay gis ku deuk bir dak banen parti bi ñew jow ci loda am ku joge loda jow pond xolé tan bok nday ak bay nak sen yaay ak sen papa mo kay faral di ke deuk fe ki deuk fi kon nga gis ni fair play rek lañ ci am bon suñu mam yi nga xam ci ñom lañ ko donné yi bon ci suñu fi lu bon nak li ñu jangal moy diiné ak liggéey loolu lañ ñu jangal te rew mi di rewum ndar nak rew la wo xamni ku ko dessal ginnaw do am dara bu yebo rek mu sa tek ci kanam ndax rewum la xamni rewum la min geey la du deug bon rew la mo xamni nitu yalla yi yep fi lañu firnele sen nitu yalla bu wéré wér ken faté wu la 5 septembre 1895 Cheikh Amadou Bamba fi ci birom ndar Seydi Aliou Malick ci jeuy bi mu jëk taxawal fi ci ndar la mam As Camara Cheikh Malami Seck ci gendar wul dumbus ak ñeneen ak ñeneen ñuma limul du deug kon nga xamni Cheikh Salou nga xamni gendar gi moy ndar moy ciosanu ndar nan len len baye xel bu baakha bax nak fi lañ dan développer andi sunu ay gal tay jamono mo egg fofu ñu dan andi mat jele ka kay sa mali di li gas di servir tay doomu gendar no yore won bir mom ku togu ci bu neex rek fi nga dan jël ci lo talé ay mol rek noko don def nak ta faté wu 14 ba 18 sunu mami fi lañu jënë won dem front 30 ba 45 nonu du deug kon nga xamni ndar doomu gendar gatché nga la ma ñom no jangal rew yi nu wër yépp mool nanu ko xam xam baangi fi lepp ngi fi mais suñu rew dafa dimbalé wul nak doom yi nga xamni no am xam xam bi ba tay ji tay man na wax fi moy université ta xam xam bi ko amone dang ka fonk dang ka yok ndax dana développer rew mi ta mo ngay développer rew inshallah taala cheikh sadou
Thank you.